xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex la ñuy am yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës njiitu réew mu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay félicité kooke nga xam ne nag moom moo di Donald Trump ma nga xam ne nag moom moo daal di gagné élection présidentielle yu foofee ca États-Unis moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye bind na ci page Facebook am di félicité kooke nga xam ne nag moom moo di Donald Trump mu dal ak jàmm ci loolee nga xam ne nag askanu États-Unis daal dinañu ko koy falaat waaye itam gën a defaraat li nga xam ne nag moom moo di diggante ñaari réew yi maanaam lëkkaloo mën a liggéey ngir diggante li nga xam ne nag moom moo di ñaari réew yi lee kon nag moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye di président Sénégal ma ngay félicité kookee nga xam ne nag moom moo di Donald Trump waaye itam fàttali leen ne moom Donald Trump nekkoon na foofee nga xam ne nag moom moo di États-Unis président waaye itam ci élection yi nga xam ne nag jamono bi nga xam ne mi ngi jàmmaarloog ña fa nekk moom la askan wa daal di fal mu nekk li nga xam ne nag moom moo di président de la République waral ki nga xam ne moom moo di Diomaye Faye di président Sénégal daal di koy félicité noonu nag la ko Macron daal di defee.